اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خمنا تي buñ doon dëngk rek dañuy wax ne daanaka naqar la woon waaye gañe nañu, maanaam fi mu ne ngañaay la war a nekk. Ndax tey rek am na ñu ma téléphoné, surtout kenn ku xam ne imam la nekk Thiaroy, imam si la tudd, danaa tudd mais imam si la tudd, imam Sis, nee na ma daal man tey ci suba bi ma jullee ba pare damay def ay bayaan, mais bayaan bi ma doon def ci yee nit ñi wan leen ne leen Ashura dugg sa mbégte. Moom pare na moom ci boppam ak njabootam, waaye def na ko nee na tey te juma ji ñëw itam xutbaam ci loolu la koy def. Bu ñu dégloo itam am na yeneen information yu ma jot ci ay rajo yu doon wax, waaye lañ wax ne moo ca des moo d' accord. Te koor ga moo ci gën a wéradi waaw, xëy na sax yeneen yi sax bokk yi, waaye koor ga moom moo ci gën a wéradi. Am na ci koo xam ne tey day wax ne moom daal gaay suudi sax xëy na li ñuy wax lu bëre am na ci rajo dunia nee na la ko doon waxee, waaye nee na nag lu tax xalifa Omar dañ koo rey, xalifa Ousmane dañ koo rey, xalifa Aliou dañ koo rey, diw ak diwaay ñoom ñëpp kenn ku nekk nee na lu tax defaluñ ko li ñuy defal Ousseynou. Mais dafa comprendre rek, waaye aussi ñële ay innocent wala ay anonymat ñoo leen rey, c' est à dire nit ñoo xam ne amuñu benn représentation benn pouvoir moo leen rey, tandis que Imam Ali ab système moo ko rey, ab gouvernement moo ko rey. Donc bokkeewuñu ci côté ñi leen rey, bokkeewuñu ci côté circonstance itam bokkuñ, parce que Imam Ali, Imam Hussein alayhi salaam bañ koo rey booba islam desatul dara, c' est à dire kenn ku nekk bu ñu jëlee lampe bii di ko taal fii, lampe yi benn ñaar ñetti ñeent ba muy juróom, c' est que dafa fekk ne fi ñu nekk boo fi taalee benn du leer, waaye bu jaroon benn ñu taal benn. Waaw léeg-léeg am imam boo xam ne kenn ku nekk fam nga xam ne foofu lay nekk, bu fekkoon ne dafa tase woon ak jamono imam Hussainou, bu beneen imam tase woon ak moom ne imam Hussainou def lay def, parce que ba muy nekk booba mbon gi dafa yaatu ba kenn gisatul dara. Loolu moo taxoon il fallait mu def benn explosion bu mag wala mu taal projecteur, parce que bu boobaa lampe bu ndaw doyatul, moo tax mu def la mu def. Mais bu ko imam Hassan fekkee woon jamono booba lëndëm ga, wala imam Ali wala imam Zayn al Abidine wala beneen imam, nam def lay def, parce que ñoom kenn lañu. Point yu tuuti yi ñu fi tudd mooy fi mu ne nit ñu xam nañu ne bis bi moom maanaam bisab tam xarit ba yonent bi Mouhamad sallallahu alayhi wa alihi ñëwee ba léegi histoire nettileegut ci. Xam nga yàlla da yàlla xawmat boo ko doon wax da ngay wax ne dafa muus, parce que mënoon naa am sax yu ñu créé ci histoire bindkati histoire yi bind ko ne am na ci bis bi ci ay événement yu am, mais yàlla da leen ko fàttelewo kenn bind ko. Aucun événement depuis l' avènement du prophète Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam n'a jamais existé ci bis boobu, mosu fi am. Amul benn événement boo xam ne histoire nettil na ne ba yónnee suñu yónent bi ba tey jii ñuy wax ak yéen boo xam ne am na ci bis bi bu histoire mën a nettali, amul. Bu fekkoon dafa amoon rek ñu mën koo làqoo loolu, waaye booba léegi dara amu ci. Même at miñ jàpp ne mooy début d' année musulman, yàlla daa nëbb seen bëri ñu am ci njuumte, parce que dañoo wax ne mooy atam gàddaay gi, waaye dañoo juum bind ñu ci téere yi ne gàddaay gi mu ngi xewoon ci Muharram. Mënoon naa nekk bu la neexoon ñu bind ci téere yi ne gàddaay ak yonent bi bàyyi koo Medina ñëw Maka mu ngi nekkoon ci Muharram, bu boobaa itam mu sax comme ni fen yu bare bare saxi. Mais yàlla leen ko fàttaliwo ñu bind ni gàddaay gi mu ngi xewoon ci weeru gàmmu, ba léegi nag toxal ko nag daal di ko indi ci weeru Muharram, yàlla feeñal leen. Moo tax foofu paradoxe moo fi am, parce que gàddaay gi moom
wéranté bi ci xawa am wala wouti bi ci xawa am ci historien yi moy ñen ñi dañ né yonenti mu ngi départé Makka 27 Rajab yexi ci 8e jour bi ci la yexi Quba ci 12e jour bi ci la yexi Bir Medina ñeneen ñi né ko nono ci première nuit bu Rabiul Awwal ci la bayé ko Makka yexi ci 8e jour bi Quba moy ci banlieue Makka Medina ci 12e jour bi mu yexi Bir Medina mais kenn ko wax ne mu nga gade ki bi gaday bi mu nga am Muharram amut lolu déjà yalla werna gaay fofu motax yalla mom ko goy fonto dang ko xamul motax bis bi mom lolu rek mo ci am te li ci am nit munu koy neub parce que ci lañu ray njabot ak yenen tibbi Muhammadin sallallahu alayhi wa ali lolu kenn bu ko leneen ni def nga xamne yalla dako def ba nga xamne dawlena wer mom moy imam hussein alayhi salam wala njabot ak yonenti bi li nga xamne mom la yalla wax ci ñom molanda da feral di wax ben way bu koy faral di wax toujours moy ñi nga xamne ñoko bañoon neub nañ ko ñi nga xamne ñoko ndek añaan ñi nga xamne ñom ñoleen bañoon ñoom itam dañ ko neub pour ragal yalla feñal ko ci seen bir c'est à dire li yalla wax ci njabot ak yonenti bi surtout ci fatimatu sahara xam nga buñu waxé né par exemple ñi né fatimatu sahara ñi né yonenti bi amon na yenen doom yu jigen amon na njabot fi amon na nangam ak nangam way yalla ci neub gi muy neub pour bëgg feñal deug fexé na baw amut ben hadith buñu netil né yonenti bi néna zainabu dé bid'atun minni wala raqiyatu bid'atin minni wala ummu kalsum bid'atun minni waxut ko parce que deug la beugone feñal motax mu neub sen xel yi ba kenn waxut ci ben doomu yonenti buñ ko askanale ci lenn ci fatima te yonenti bi du gënalé kena yonenti bi dina am ñaari doom ñetti doom ne kenn ki yëkëti ko ci ko ñi ci dess joom mu daane len waxut ñom ci lenn lo bax man na ni man dari mandu len ci sen doom yi diglé ko bu noppi def lo xamne mom lim ñi digël mom lañu téré tam alquran mo ñu ne ata amuruna nas bil birri wa tansawna wa antum tatluna alkitab muné da ngeen di digal nit ñi lo xamné ñeen du ngeen ko def faté seen bop hein té yeen ngeen jang téré bi kena da ngeen ko motax ba yondi bi du def lool yondi bi man da am fatima am ummu kalsum am ruqya né fatima mi moy sama dagit fatima mi moy bax ummu kalsum tuddu ci dara ruqya tuddu ci dara keneen tuddu ci dara man dañé c'est que veut dire que dañu nekkut benen bi moy dom yi husseinu fa hasan ñom ñep kenn ku nek lam ci wax ba nga xamne buñ ko rayé tay mënu neub ni ki mom yëndi bëggoon nako moy ñom ñep kenn ku ne da ci wax lo xamne mënu ko neub bo démé ci bukhari yu mo né fang moy premier téré bi gaay gëm ni mo gëna wër bi gaay gëm ci la waxé né hasan ak husseinu mi ñoy sama reenu xol ñoy sama ndat xol ñom la bëgg lo leeru wa koku nak ku ko ray waxati ba ne hasan ak husayn ñoy sama ñoy ñi nga xamantene lu leen seen yaay ji muy fatima bukhari moko wax lu ko neex na ma luma neex yalla lu ko naxari na ma luma naxari yalla ku ko lor nga ma kuma lor yalla ku lor yalla mu duggal la safara ñi na lol sa xeyna hadith mom dañ ko créé na ma hadith bi gaay ko sos wani من بعد ما رد صديقا كعمر والله ما ذا الا الدروع من يمين اللهم صل على محمد bi hadith bi waxe lol bukhari wax ko ne fatima mi lu ko nakari nakari nam da ken man da khalat ne fatima bis biñu reye domam gi dana ko nakari dana ko neex te neena lu ko nakari ku ko lor nama kuma lor nga yalla te ku lor yalla yalla duggal la safara ñu ne hadith bi dañ ko créé xeyna man na gaay man nañu wax lol ñu ne bon nañ dem ci alquran mom baxam lu mu ci wax bo ubbe suratul ahzab ci ay 57 ba من إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا نينا كل ريال لك يونن تنبا يالا مرب لك أدنا أك الآخرة بنو بي الآخرة دنا الله بولا كي تروخ الله بون كو نقر الفاتمة نقر لنجا يونن تبي كو نقر يونن تبي نقر لنجا يالا يالا نينا كو نقر
mu rebbele ci edina ak alakhirah toroxal la alakhirah lolu gaay ba legi meñ ko neub motax ba bis bobu problème la demb am nañ ben émission ci radio bi ak ay femme biñu avant émission bi paré ci bir lañu émission bi ci lañu waxé né ñom mom bayé né ñom seen kër du fa tok ñom kër kenn du ko fa tok kenn du fa tajé bon kenn du fa nos ñem kay seen problème ñine nak mom moy problème seen jabot gu ñu leena def parce que dañ leen tamalon kéré ah mo leen jaaxal ay ñin ñep war nañu jaaxal waye man dama leen né lima gis né moy solution bi moy am ngeen 5 jours ci seen kanam nit ñi kenn ku nekk da ko wara def 5 jours yi ñu consacrer ko même bu dé 5 minutes par bis ñu wax ci Karbala wax ci njabot yonent bi bu boba ku leen may ciéré duñ ko jël waxuma lak nak ñi da ko demander lolu tam benen ki la yalla day wératé li maulana waxon barki demb mom itam ben touti la ci bëgg wax muy waxon na fi ne ñu bare dañuy def erreur ki seen bir wax no len emporter ñi japp ne shia yi ñom ñoo ray imam husseinu parce que ñoko woon wax nako fi barki demb gaay bo démé duggé ci internet bi gaay yang koy wax radio ak télévision yi amna ci wahabi di ñu koy wax waye lolu liñ ci doon doli rek moy koufa degg na cheikh taa diko wax legi koufa bërepp bu yaatu lon mais koufa mo doon capitale irak c'est-à-dire baghdad bi abbasidi ñëwé après les umayyad bi baghdad bi wa abbasidi ñëwé ci lañu créer ville baghdad pour remplacer ko mu nek capitale mais avant nekul won capitale amu doon ben dekk bu ndaw lon motax koufa dekk bu mag lon yenn bindikat yi bo ci démé dañuy wax né koufa amone au moins 105 000 personnes parmi 105 000 personnes yi nekkone bir koufa ñi nga xamné ñoo ci doon shia ñoo xamné shia lañu c'est-à-dire ñoo xamné dañu and ak imam ali yu gëm ko bu waxé ñi né waw bu né bayi len ñi bayi ku and ak mom ñi and ak mom ku andul ak mom ñi bayi ko moy atawali ak atabari 15 000 personnes lañu représenté won c'est-à-dire 1/7 ci population ki bi koufa bi mom la won parmi ces 15 là biñu remplacer Nu'man ibn Bashir indi Ubaydillah ibn Ziyad bok na ci lamu def ñi da leen tej Musa Mukhtar Sakhafi ci la bokon ci ñu ngi tej ci parce que mom mo accueilliron muslim ci ñi ñu tej ci la bok mais parmi ñi ñu tejon 15 000 personnes yoy nga xamne mo ci nekkon 12 000 yi dañ leena emprisonné won dañ leena tej ñi ngi ci kasso yi fekke wuñu bi Imam Ali bi Imam Hussein da am 12 000 personnes ci 15 mu dess 3000 ñen ñi dañ leena ray ñu ci bara dañ leena ray haani ci la bok amna ci ño xamne ñi tuti ño ci mujjoon comme Habib ibn Muzahir ci ñum reccion dem nombre bu tuti la ci lañu bokkon ñeneen ñi ci dess dañ leena empêcher won c'est-à-dire dañu jël ay soldat yu bare parce que nekkuñu won ci bir koufa ñi jël be ay soldat def ben jalonnement empêcher len ba duñu yegg ci Imam Husseinu comme ni hur bëggona def bu ñëk te mu mujj ko bayyi yalla ko yalla yërem yok yërmandé nonu amna ñoo xamné nonu lañ leen def mujju ñu yegg ci jaar ci Imam Husseinu amna ci ñoo xamné dañoo daw bëggona dem ci Usayn ñi divié len ñi dem Mawsal ñi dem Khorasan ce qui veut dire que lolu ben la ci donc shia yi nga xamné ñoo doon les vrais shia ñi nga xamné ñom ñoo ci ñew pour mëna dimbalé Imam Husseinu c'est un nombre très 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 réduit mom la won ñeneen ñi ci dess dañ leen tej fekke wuñ ko ñi nga xamné ñoo woon Imam Husseinu pour mu ñew lolu tam il faut ñu wax ko moy ñu ci gëna bare shid ya nga ci mais ñu ci gëna bare nekku ñu shid parce shid wax na 15000 environ lañ liko woon ëpp na 30000 parce que ci bir koufa gogu da ci am ñoo xamne dañu gëmoon ne imam hus imam ali mo doon ñentelu khalifa day japp ne gaay yi dañu keuf nguur gi donc ay bandi lañu ñi ne bon nañ and ak ki and ak deug xex kele waye gëmuñ ne imam ali moy imam bi nga xamne mom la yalla tek mu remplacer yonent bi doon xam xam yonent bi gëmuñ ko won donc and nañu ak imam husseinu waye duul dañu gëm ne mo remplacer bayam ki nga xamne mo remplacer yonent bi tax lool tax doon ñi bind ko ay lettre taxulon de mais dañu gëmoon ne nit ku bax la ko xamne bayam mo doon ñentelu khalifa transhumant waaw waaw boko meuna tuddé non mom mom la ñu ba mu metti dañ ko fa ne ñuuk ni yak bu fanan
dem de defé seeni mbir amna ñu ci tuup gannaaw gi ne tuup moy tawabi ne ci lañ bok amna ci ñu xamantene gëmuñu won imam ali gëmuñu won imam husseinu waye gis nañu yéfer yi té moy yezid ak ñim andal ñi nangu nañ seen jabari ñi nangu nañ seen doomi wala ñi forcé leen ñu dugg ci biir armée bi ñi tej nañu seen mbokk yi ñi ray nañu seen baye wala seen doomi ñi né il faut ñom buñu gisé occasion gis un leadership bo xamné man nañu and ak mom fayu dañ ko def ñi dik and ak bind ay lettre pour imam Hussein ñew ba Abdoulaye Ibn Ziyad ñewé yoré karwasham comme ñom ngëm taxul le nono jog té gis nañ né pouvoir bi wala force bi fi la uppé Ousseynou dégg nañ ñi né day ñu ñew tuti la andat ñi né xaaral ñi dal señ bi ele yalla lañu ci dugulon nak wax deug yalla dugulon affaireu yalla gi démé nonu duul né dañ ko gëmon comme nak ñin dañu yaakaaron fayu té gis nañ né force bi mom mënuñ ko dékku ñi né ko fu ñuuk dal di ko fa bayyi lolu mo taxone ba nga xamné imam Hussein alayhi salam bimu ñëwé liko bindon lettre ak liko accueilliron bimu démé ba nga xamné mbir mi yegg nañ ci ñom bi ñi nga xamné bokku ñepp buñu retiré wo ñi nga xamné ci lañu bokk ñi ñu tejj leen ñi ñu ray leen ñi ñu exilé leen ñi ñu génné leen dara déssuma bu ko défé nak ñoñu nga xamné ñoko bindon gaay top bind ci seen ki yek top ci seen télévision yek seen ki naan chiit ñoko ray dañu xamut lan moy chiit chiit principe chiit moy ñaar yi moy atawalli ak adabari dang koy gëm dur luñu ki tawalli moy andna ak wa keur yonenti bi ak ku and ak ñom ma and ak ñom tabari moy bayina ku len bayyi ku len xex mak and ak ñom xex la lolu kenn du ko def ba pare imam Hussein di ñew ngeureum delu gannaaw mu dul nek mais dañu xamut lolu defena ne lu ama am solo la ñaarel bi moy wa sham buñu fatine bi yonenti bi sallallahu alaihi wasallam joge ko yezid doomi maawiya ci nguru abubakar mo ñew remplacer mom lañ fal mu nek gouverneur syrie doomi abou sofiane juroom ben werr la fa am dal di fatu ci ben peste bu amone ñi remplacer ko maawiya mu nek fa maawiya baye ko fa yezid ñew ba juroom fukki at ak ben 51 ans après la disparition du prophète c'est-à-dire 61 ans après l'hijr ñoñu ño fa nekkon maawiya xam ngeen ne jangut jongut yezid mom waxna limu donon la ibad banu hashimin bil mulk fala khabarun ja wala wahyun nazala waaw wa bani hashim ñoy yeron mbir mi defo recc na len yeksi na ci ñin amut yonent amut daral legi abballa comme niko mamam waxe won abou sufyan abballa keuf nañ ko lu ñu neex lañ ci def donc ñu mel nonu ño nekkon bir sham xamu jangalu len diina nak xamuñ ko koko bu fekke ya ko yar diran 51 ans yo xamantene wa sham digeunte maawiya ak yezid li lañu nek mokaluñ fatiha xamuñ li ci dess koko kan mo len di yar xamal len diina pendant 51 ans yo xamantene digeunte yezid ak maawiya ci lañ ne donc ñu janguñ ñoñu fu len yezid yekeete ñi jox fu len maawiya yekeete ñi jox mais lu len yekeete est ce que diina mo len di yekeete parce que xamuñ ko ñoño fa nekkon ñittelu point bi moy ñi nga xamné heureusement ñi nga xamné ño doon xex ñi xamné ño doon doomi ñi jité armée bi ci armée yezid bi ñi ko jité won a commencé par yezid ñom ñop doomi sahaba yi lañ lo dem jarnaay xalat waaw motax ñim sénégal fi boko xolé bo non ño gën sahaba yi wala ñu ci bari ci ñom defo bakkar waaw ndax ñin cheikh omar fouti yu tal bam fi joge ak legui 100 ans yi epp na waaw waye bu fi doomam ñu won tay bu mu ko sinon xamni sitam la ma jog magal ko waaw te mom deguma man masuma deg lu mu wax ci sama doomi mom doomam yi wala sitam yi seigne touba ak alhaji malik même chose la waaw lu alhaji malik wax ne ci sama doomi nangam wala sama seed yi nangam amut yoonte bi nak da wax ci doomam yi wax ci sitam yi wax ci njabot gi 50 ans après bi fi yonenti be djey ko lim gënonu fonk wax ci lam wax ne ñoy sama reenu xol ñi ray len te ke len ray du doomi sahabam yim andalon ñoñu mën nañu jité kenn ko mën da yar sa doom ba mu ray li yonenti bi gëna bëgg mën nga jité kenn yezid du doomi maawiya maawiya ne ku don sahaba ci dañuy firé sahaba
wa ñom ni ñu fi sa ba ne kep ku gis yonenti bi ne gem na sa ba nga bukhari moko indi ban yezid du sa ba e xaw ma mawe du sa ba domam jam mo jiti won mbir ma umar ibn sa'd du dom moy sa'd ibn abi waqas sa'd ibn waqas du mom lañ tuddé né waqas dañu joom sax xamna e waqas ñu né da amon ñaan ak khas waqas qaf la du fofu tam benen ñumte la waqas ñu né khas du khas waqasam gi khas la qaf la du kha ha qaf la domam ji umar ibn sa'd mo jiti won armée ba koku du domi sa'ba koku yar nañ ko yaruñ ko kaje topone chimre mais domi ji jil jawsela sa'ba la won shit domu rabi'a sa'ba la won ak ñeneen ñi ci top mbolem ñi nga xamne ñoo doon généraux yi nga xamne ñoo jiti won qais ibn ash'ash mbolem généraux yi jiti won armée bi attaquer imam ali ñom ñep tous les généraux sans exception ñom ñep ay doomi sahaba lañ kenn ku ci dawut sahaba amut ziyad ibn abi ibn khawma abdullah ibn ziyad sahaba lawon donc lolu war nañ ci xalat abuba moy ñi dayam lolu liñ ci tektalo moy ne ku man da yar sa dom ñi jox la ne la tanal kula ci ne kula ñom ñooñu ñom ñep nujumun comme niñ ko waxe ci sen hadisi wa ashabi kam nujum bima niqta daytum ihta daytum sama sa bay comme ay bidil waji nga fofu tam ni fi yalla naxati encore ndax bidiw yi c'est des milliards de bidiw la ci la nga xamne mo ci indiquer nit ku nek ci geej wala ci kaw matu juroom ñaar la tollu matu ay ki waaw ñam nak motax bidi wi yop neeku ñuy gindi waté waye ñi ku di ñom lañu gindé sa mbir du bax motax loolu tam jarna ci bayyi xel bi loolu amé sawradi ay révolution yu bare bare jog nañ tawabin comme nima ko waxé amna ci Mukhtar al-Thaqafi Seydou Ibn Ali e ñom ñep te ñi Seydou Ibn Ali mi doomu Imam Zainul Abidin la won ak Yahya doomam jëmam yu bare bare xew lan lañ ci def loolu lay mujjé ci moy bi révolution yu bare révolution yima tudd ni bu Medina mo ci ñek bi nga xamne ray nañ fa 4000 personnes bayyi armée bi ci biir bobu yeesi te ngi dund 3 jours yo xamantene dañ leen digënté vol viol violenté lu la ci neex nga def pendant 3 jours mom la yeesi def ak armée muslim ibn aqba mo jiti won armée bobu ci bir medina ba tok nañ 30 ans yo xamne medina xalé bu jigen buñ fa mayé papam day wax ni woruma verge la wala du verge parce que lu len neex ñi def pendant 3 jours bobu mo ci jitu amon na makka dañu mbokk kaaba gray ko ci abdullah ibn zubair gannaaw bi yeesi faato ci année 65 tawab bi ne ci lañ jog Mukhtar al-Thaqafi ci la jog gannaaw gi yeneen révolution yu am yu bare bare am ba nguur ak amawi ci la mujj daano mais bala muy daano comme xam nañ ni révolution yi jog na te révolution yi li ci gënon na bare ci bisu Karbala ci la doon gëna déclencher c'est à dire bu jogan toutes les révolutions wala yi ci gëna bare ci bis bobu ci lay déclencher ñu ne nañ ko defal pexé mi ñu ne nan mu ne man da nek rek comme ça ay wara dégg ay yoy wala xex ak ñom du ne du soti mais dañuy jël ay tiaxan solol ko bu bam diina bok na ci début d'année musulman bi ñi wax da de musulman bo xamne gaday ga ci wéru gam la ñi indi ko ba wéru tam xaret motax ben way bind na ma lettre di ma ndokel ci bi ane bi waaw ma tont ko ci lettre bi ne ko hmm waaw xawna ko rus waye dama ko ni hmm yam ja ndax man bëgguma ko benen bi ñi jël ay mbir yu bare bare comme ni nga waxé bok na ci jaamu yalla yi ñuy def yi nga xamne mom lañ jang ci téré yi mu woné né mom ngay wara def mu jaamu yalla yi ñuy def ci bis bi ci guddi tam xarat gi lu ci gëna bare buñ ko xolé caractèreu ragal lu nit lay don buñ ko xolaté xol leen ko bu baaxa baax ku ci lekul ren do sour ba deen bo ci deful nangam bo ki dik yenu la bo ci deful nangam ragal lo nit ñi pour que gaay yi wodi révolution nonu
pour fayal imam hussein ñi di fexé ba gëmlé lool lo xamné buñ ca bayé ko dootu ñuko defati ndax kuñ ni bo défé nangam do féké déwé nga gëm ko yow mom ba waxel xex lool lañ doon def yu bare bare ñi doon def mil al mizana gumental al mak qawma qulna wa antum dakhiruna bok ki da nga féké déwé nak yoy yépp ragal lo nit ñi rek pour buñ def révolution lool do nga mo taxone ñi doon ko def ak yeneen ak yeneen yu bare bare waye bi nga xamné ci lay mu jom moy koor gi koor gi mom itam yalla da len ci da ci njuyé yalla kenen benen affaire la koor gi mom li ngay ñëk wax rek moy suñu imam yi imam zainul abidin imam rida salamullahi alayhi wax nañ ko koor def ni koor ñu né waw mu né ba dé nga bëgg ñaawal wa kër yoonent bi rek woral waw in kunta shamitan fasum budé ndax da ngay bëgg ñaawal Ousseynou mi nga xamné xañ nañ ko lek ak naan pendant 3 jours égorger ko ray ko woral motax ku ci wor ku né ta xam ko boy bo xamné ya ngay ñaawal wa kër yoonent bi imam sadiq salawatullahi wa salamu alayhi laaj nañ ko ko mu né wa rabbal ka mom dafa gëm dé wa rabbal baytil haram koor go may laaj yow koor ibnu marjana nga may laaj koor wa keur abu ibnu ziyad woral ñi rayon wa keur yunit bi neena seen ak koor la kuko wor lol nga wor mais buñu dem moy delo ñom ci seen hadith yi ñeenti faaso hadith da ci xam yo xamne il faut mbokk ñi deglu ko hadith da ci am bo xamne dafa wax yoy yeb ñi may wax ni yeb ti gete bukhari ak muslim lañu nek benn bi dafa wax ne dañ ko daan wor ci europe jahiliya manam bañu yunit bi ñewagut ba yonent bi ñëwé ba koor wacc mu ne kum neex woral kum naqari bal bobu premier jangat bi mu bëgg ñu xol ci moy ne dañ ne da daan dañ ko daan wor ci ñek bala yonent bi di ñëw premier point japp len ko benen bi ci muslim la nekk mom itam jëlé ci abdullah ibn abbas moko mokoy netli mu ne yonent bi dafa ñëw medina fekk wa medina juif yi diko wor mu lañ len ni len waw lutax ngeen dako wor ñi ne ah ci lañ musulon Musa ak nitam ci Firawna moy bañuy traverser geejga mu ne ma len gëna ye ci Musa bon wor len ko deglu len de xam nga bele mom ñek yonent bi ñew medina la won bi medina day ñew fekk yahudi dako def wuti nekul fof mo wax len benen bu gëna graw bobu benen bi dañu wax toujours ci bukhari mune yonent bi dafa wor dafa ñew laaj yahudi ñi ne bis bi de dañ ko magal moy bisep fukel mune len ah ñi ne waaw mune ko ah mune ah bon wor len ko ñi ne ko diet bis bi nan lañ koy woré yow sang bi da ngay na fatte ganane bis bi yahudi ñokoy wor ak nasrani mune ha yow di ñokoy wat ak nasrani ñi ne waaw te diglé won naka ba paré ñi ne waaw mune bon di man xamna ni dama koy bayyi pour wuté ak yow di ak nasrani bu déné dana wor juroom ñentélu fan bi taaso ha ba bis ba dikat mu faatu yoonent bi lay wax dé ba ané ba del ci watat mu faatu wa mbokki ba loolu lu di juroom ñenti at bi c'est à dire moy de na ci la yoonent bi yegg ni yow di dañ ko wor mune mu digal len ñu wor ko ñu ne ko yewodi yakoy def mune bon comme day wuté yewodi nañu bayyi bis bu deene dana ko bayyi te wor 9e jour bi ba la deen digat mu faato bon yondi fu mu ko yegi ci 9e ane bi ba 9e ane bi mokay gënaaw xeybay xexu xeybar ci juroomelu at bi moy bu doon xex ak yewodi te imam ali alayhi salam defon jaloore ja moy bi mu yëkëti buntu ba nga xamne 100 personnes ñoko doon yëkëti sanni ko amna ci sax bindikati sunnit yo wax naan ba legi mu ngi naaw ci ko waccagu ñi ni mu ngi gassu ci yegagut bobu legi bobu la li ñu tuddé al jala même bukhari indi nako kërak ba legi ben yahud bu tuub desut bir medina ci 5e année mu xaar ba 10e année wala ba 9e année mu door da wax ne li lu yahudi di def ni yahud yum da yen yahud la wara nek mais li yep weram yalla la yalla moy wer ibn abbas di netti li wat momi dem degul len de ibn abbas ki ñu tuddé hibrul umma nenañu mo wax ne parce que gaay lu bari itam il faut ñu xamne
leg dañuy neub seeni katch ak seeni fen créer seeni hadith wër ko ne diw neena te fekk diw ji yegut tinut bare na ci lol luñ koy def nenañ ibn habbas dafa wax ne bu wëru tam xare jotta teroti préparer len pour ngeen wor jurom ñentelu fan bi xam nga fa ne dañu waxone yëndi mo wax ne man bon dana remplacer bi mu diglé ñi wor 10e jour bi ñi ne ko yowodi ñom ñokoy magal mu ne bon nañ ko bayyi bu dewe ne nañu wor 9e jour bi fi ñi ne ibn abbas lolo wax ñi ne ko ay bon yëndi bi da nga wor 9e jour bi ñi ne ko waaw mu ne waaw yëndi bi nu la daan def da nga wor 9e jour bi xol len contradiction yi ak yenen yo xamne duñ jeex limay wax ñi ben hadith bu ci genn ci bukhari ak muslim amut limay firi moy yalla day wératé yalla day jël ay piège duggal ko ci bir ba do ko mëna fexé ba gis ko gaay nak fini amna menen pexé mu ñok moy dañuy éditer bukhari yu genné hadith bo xamné sidi dañ koy répertorier ba gis ni ndax da len di wér ñi genné ko rocc ko ba mu jéx tak ñi éditer ko bu nopi né édition terrain wala édition liban wala édition nangam loolu lañ commencé fini waye inshallah wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin ñu dal lu mëna am moy mom yan nañu yalla fayal maulana shirik mohammed ali aidara parce que itam buñ ko xolé même ñi nga xamné dañ daan wax ñu bare daan wax ci tam xaret amna ay télévision nak yo xamné dañ ko bëgg décalat way du soti boko xolé ñu bare nenañu fimné la ca dess la leen déssé moy koor gi ay la ca dess yëp japp nañ ni loolu mom ay bidala koor gi ci gëna wërëdi nak niñ continuer rek ci liñ wax ji ñu nek inshallah yaakar na ni yalla dinañu gëna yok ak dimbal ndax itam gaay dañu wax ni ab auto wala ab lumière boko seeni mu soré dang koy xol ni jakk ak mom mu da gën di soré mais num lay gëna jégé rek lèr gi day gëna bare ci yow ngay gëna feñ muy gëna feñal itam li nga xamné mom nga nek comme nak imamul asri wa zaman sorétul bon lumière am mo frappé ci lepp lo xamantene djegene mo xamné yalla dafa nara mu feñ motax yaakar na ni sorétout yanañ yalla def ci talibé mi def ni ñi nga xamantene ñoo leen di gëm wa keur yoonte bi fonk leen sopp leen dund ak ñom ci tiranga ak ci ñek ak ci ngor dé and ak ñom dugg aljana wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.